asalaamaaleykum mbokk yi teel a gaaw juróomi fan ci rabiu saani muy weeru rakki gàmmu di ñeenteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak benn ci weeru octobre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett juróomi fan dafa bokk ci lim yu fatt yi kon tey ci gaaw bi rafetul ñaanu bés bi yow yàlla na nga ma jéggal samay bàkkaar yàlla na nga rusloo sama shaytaane allahumma axfir li dambi wa axshi shaytaani allahumma axfir li dambi wa axshi shaytaani xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aji gëm ji mooy ki nga xam ne nit ñi wóolu nañu ko ci seeni alal ak ci seen bakkan aji gàddaay ji mooy ki gàddaay ñaawteef yi ak bàkkaar yi xadiis bi ibnu maaja nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam al muminu man aminahu nnaasu ala amwalihim wa anfusihim wal muhaajiru man hajara al xataaya wa dunub rawaahu ibnu maaja. waxtu julli yi suba waxtoom naa tàbbi 5h45 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom tisbaar 13h18 benn waxtu wu tegal fukki simili ak juróom-ñett takkusaan 16h18 ñeenti waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñett timis 18h45 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom gee 19h56 juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom benn loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h0 juróom-ñaari waxtu yu tegalul dara di so 18h41 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin